Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar samedi 3 janvier 2024 Alioune Sall di rakk ci président Macky Sall moom mi di Alioune Sall yëkkati ay révélation ma ngay xam leen rek reporter ay élection bis buñ ko defee fii ci Sénégal moom mooy jiitu ci boobee le combat ndax kat moom du ko nangu benn yoon du nangu rek li Macky Sall liggéey ñu daal di koy yàq te sax ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ànd ak Macky Sall jërul ñuy tiit ak rëpp-rëppi ndax kat yaakaar nañ ne bu fi Macky Sall jógee rek dañuy torox waaye moom mii di Alioune Sall daal ma ngay xam ne rek kon reporter élection bu fi amee rek moom dina jàmbarloo ak nguur gi fi nekk moom Alioune Sall mii nag ñu bari xam ko rek ginnaaw rek ba mu nekkee maire Guédiawaye kii di Ahmed Aïdara remplacé ko muy rakk ci Macky Sall moom mii di Alioune Sall moo yëkkati les révélations di xam leen rek présidentielle 2024 yi nga xamante ne rek mooy 1 mois moom moo ci des bu ñu ko reporter rek moom dina jàmbarloo ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy pouvoir bi moom mii di Alioune Sall di rakk ci président Macky Sall moom moo xam le yi les révélations